xaalibi sang bi fawwakal badru nuruha waaw ñëw leen sëñ Pape Samb sang ba ca Medina di yow fawwakal badri nuruha taaliyin xayra xaalibi fawwakal badru nuruha taaliyin xayra xaalibi fawwakal badru nuruha taaliyin xayra xaalibi waaw sëñ Pape Samb Aydara moom sunu Aydara mamas maa ngi lay ziar Aydara ñu ngi lay ziar yow sa jotaay ñu ñëw fi wax fi ak ñu ñàkk fee wax moo yem ci ñun ndax sa mbaax Aydara ku la bëgg jege la xeeñtu la du doy dal silmaxa ndax fu ñu la fekk nga teral ñu ngir yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad waaye nag ah lii bés bi sa mbokk mi organisé Maam As man damay dem ci jotaay yi waaye nag Maam As dafa nekk nit ku baax ku nu yëg fonk ñu lool mosunoo dooy dal moo tax jotaayam bi at mu ne mu wax ko ma dugal ci estati yeeg di wax te duma ci teew ren moom ma ne ko insha allahu taala danaa ci ñëw loolu rek a tax maa ngi jéggalu ci li ma def ay dara na ko ñëpp jox waaw maa ngi jéggalu yow ku baax nga Chérif Ibrahima Tidiane sigil ndigaale sa maam jëkkëy sëtu Adnaana Imam Moussa Gueye moo ko tagg Chérif Ibrahima Tidiane Chérif Ibrahima Tidiane sigil ndigaale sa maam jëkkëy sëtu Adnaana Chérif ni nga mel du fenter loola koy may sa xol dafa yaa sa yéene ci jaam ñi rëy na Chérif ni nga mel yow du fenter loola koy may sa xol dafa yaa sa yéene ci jaam ñi rëy na Chérif yow mi ni nga mel du fen di ter loola koy may sa xol dafa yaa sa yéene ci jaam ñi rëy na nee na Chérif loo am mu bëri mu néew nga attan ku séddale toog des ak say maam ni baax na Chérif loo am mu bëri mu néew nga attan ku séddale toog des ak say maam ni baax na Imam Moussa Gueye ne Chérif may nga ma yooni uluf mayaat ma jawaali yoon ma tollu ca noonu noona ene Chérif may nga ma ay junni yoon mayaat ko jawaali yoon mooy portable ne mu toll ca noonu noona mu daldi koy réer neen taxul Chérif nga bulum bangam ni ko yow jaroo xam Imam ne merewoo ko moo tax kersaw na xalaat na taxul nga bulum bangam ni ko yow jaroo xam merewoo ko looloo tax kersaw na xalaat na nee na li mu war a def mooy mu taalif way la Chérif Aydara baax nga yiw nga mu kañ la ca maam ya borom dun xaaf nelaw naa ne loolu moo tax ma taalif way la Chérif Aydara baax nga yiw nga ma kañ la ca maam ya borom dun xaaf nelaw naa sa maamay Cheikh Tidiane Chérif sa maamay barzaqul barazix taajul arifin mumiddu kulli awliya rahman abil abbasi ahmad Tidiane Cheikh Tidiane Chérif nanu ngoy ci moom Cheikh Tidiane Chérif nanu roy ci moom Cheikh Tidiane Chérif nañu sey